بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين بي جماعه بي كونتنا با فلي بي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دين كي با موسو كفرنتي مومو بوتنا سامي بانكو كانجان et natan nañu président ba bendum mba fole assalamu alaykum wa rahmatullah ben seful kontona ben alkalul kontona ben almamul kontona ben musul kontona na kanslolu na mobilay salmen bebi jan npp be kontona pati kotongol men be nata kafu jam be kontona be tentula be jayla e be menu nata na president ben nunka faba yandi be tentula be jayla ben ministre le compte na ben président dandanka silokam de permanent secrétaire be fanan tentula be jayla mané ñu développer bobu mais pas mal secrétaire ñol mbé compte na mbé jay la secrétaire cabinet secrétaire général ané directeur men bébé jambé bé compte na na national women mobilise samba compte na mba tentu lamba jay la force family abari musul men fanan bébé jambé bé compte na bé tentu lamba jay la mbari musul men bé mabé te jang ndum tangol mbal bé compte na mbal tentu lamba bal jay la ñi man salé jarta ka bendum Ranero Nkol. Monewa Ranero. Your Excellency Ranero le bank saté woti ñim banko kan. Your Excellency Ranero moy dekk ak nga mes rew. Mento bata banko be la ji kolé ya kan ñu dunya ko no. Ki nga xamné sen jafé jafé do ñepp ñepp nañ ko ci gam jëb fi. Ranero ta téléphone la ba la dunya be kala ji ko fo. Ranero dafa dem be amna be dañu wa sen soxla do. Tuba bo lu ban Chinese lu ban Arabu lu everybody e be kay la ji ko fele. Tuba bi kala bi Chinese be dañu wa sen jafé jafé. Ina tana bo holo di Ranero la jang Ranero fula Ranero wala yeb do bo holo di la jamé c'est be safno for 24 hours e man jokku mbo ñu ban ko kan. Nga ñoo jox len bo Ranero fula de wala nga dem mu neñ ko ci fande ko 24 hours ñu joy affaire ndox. Ye la ko la ding ko fu janne andu mol ya lonko pompo membe o sambala mo kilin sembonte wote falol ni suwol le kan solo bay amin jiyo bay ka bi nan ko lon ko sen ten bi xoda bi wa nañ ko fi te xam nañ ne pour do fa sa ten bo ko non do du nek dole nit rek fo mu nek dole fas mbam pour ñu mëna rot wuga abdo mbé jama bé dani la benna falo limay ndika ñaan mbolo bi moy alim bé ga bu lok ci adam baré bi ko nta fala nga al fatio tay ga bu lok sayba ay ñi mak nga ni wakilo menki anaay balafa men soto gor goru ak tofe bu ngeen am ak yeremande bu am siye ka dunnan kabrinan cross mangoto jang parce ma silo ka kana fa renero jege ci kaw talib mak bi duga ci yeen yoon bi bi ñoo bi renero ka misal ki limo faale kabrin na tambe sirin jang mo leen ben misal bu ñewé tok fi lu ntan ki lin ko ñeko fan dun tan menna mbese la ni wala bang ben kan laaj ba ndax yoon bu ñewé ndax yoon bo bi ñew delo ak ko ñe fa silo te tembang mu laaj ba am benen yoon bu fi nek kay silo te jeye kay president bi bu mu yoon bu mo jaar bobu la ñew delo wata nim amal buña asina jamba dede wato ranerun kolu wanda bo ranerun min kolu wa same ali ya lon ko nim president yal hatile gen xamne president bi yegnalen andu abala fa sutali yele na banko e dani rokele through out kabri anata siara north nga bendum fo jambi me siara north kum fala nga dundi nan silolo la ay kankan wata ala mole kankan wata ye siloje ya la kol ya long al ya mira fajanda mi ya mala si lolo ay a lon de a lon ne ko molle bi ji melna lon ko la hakko ben kan wala ya tinna nata jang woto yo excellence mbi tentu lambe jay la bi len na siara not be ngo kum fadanti siara noti danilo men beke na kabrin nak balangar fo same reneru jang
ABS excellence bulle andu nga lonko aya ngani sotele ka beke wo rene run kolu ye fengo fen dani jang nga lonko his excellence na wulta aba falale abe men kala andu man sante men sa fo attaque la ko ton be tentula be jayla ilahi do men dinna mulle nan kabri nan balangar ye timina diya men dinna kabri nan balangar e matiloje Emantiloje, Eman Kankanoje, Eman Sutoje, Inila Minister Limpaman Secretary Technician Tolbe, Albe Nata Foranero Sato Konojang, Kanana Bengo Kumfa Jang, Alam Mari Aleye Juala, Inila Badu Women Baby Siringjang, Atolemen Wultananja, Your Excellency, Molu Bijan Nemenia Lonko Kabri Suto Betamaka, Suto Tamata Fraja Wulihale, Obe Kalafit, His Excellency. Ni molu dante te nyamen bi moto ko la ko le alati na dolu man futana dole telefono kele ka fanya ye moto kinan ko ko ale yam fa be silo kanna ne kana alla president la al nyanta kana ke lamo yala par ko le yaw ko le ana meta da halka trano momen minala jambe ngola bi sa taw mem ko reneru ya nyin krat fa sango soto yo excellence ni dikita koy damale so non woto isa ala tentu isa jama tentu na jiko ala batim mandilale jiko la tim mandrinya ala nga kafu nyoma nga nyo kanu nga nyo muta nga banko nyatan ko makoy bari ala yo yamaro la din tolla ala mansa menta aya dialla kababa dala almambo akalama abi makamo dilala almambo akalama aya nata aya dialla be do ko kelali adiyata le nyame woto ngamra ali atentu ali ya jay wala bal tamaka woto ala nga so duwala yo excellence mbafle jama be siara note kum fata janne assalamu alaykum wa rahmatullah be tentu lambe jay la baraka Madame Manneka président ben dou signafula ka bondi signafula mom rek modi tetu president bi ñaar yoon diko bëgge ñaar yoon because na ben dou ñaar nim président ta da basse fana mune su ko di tetu fi su demé ko dalé adel ka ta côté ke aya ben dou woto mom moko re jël di tetu ay na danda adi elararen ko la thank you governor jël jëf governor ñem be dou ka ka ñaamala yep yo di amula membina because yam mole bandile ti lola kando kama si kawon ganju num tangé al siyam fa jalol mo mobe ah kewel yep tay mo banta moto bi jehna so ministre al sidiam ministre ñoo gar président ay diam président bi wax ka ta ñanta la passé parce que mu wara dem passé wol fa na mbelore ñu silo ko tole ba batou pour ka bendou pour tetu ko yo membina diam la say ñoo gar ci cadeau honorable ministre of tourism and culture amad enkeba mido salmina yimbe dane nuwe samen nabe mange nuyu wa reneru wolof ak wa same yep bani woro honorable minister tourism hamad nkeba ako abe ranenu ko be kontona the new president of the republic of the gambia his excellency president adama barrow leader and secretary general of the national people's party ako banko president Adu Falan Atelemo NPP Patio Nina Nyadon Koti, His Excellency President Adama Barrow Kontona. Di nuyu suma bokki ak colleagues minister yi. Badimolu adoku ñol minister lo ayé kontom. Di nuyu permanent secretaries, deputy permanent secretary, director generals. Permanent secretary lu ani director general lu ñu bi jam. Ci ko nuyu bobu nak. Ako wo kontom di ro kan. Director bi nek NDMA Mr Dahaba ako director mbé disaster management agency Sana Dahaba dinañ ko jox special nuyo mbé kéré kéré content diro futani la mané jàn parce que dafa am luma xam lum def lo xamné ci bir covid 19 bi ka fu nga koulé kalamuta ay bara ñima minké ñi covid 19 tumola lol nit ku bax rek ko meuna defal nit wo banku din kendo mo kendo donne se woké no halama di bolé ganaw lolou dina nuyu governor bi ak chef yi ak alcali ñi fi ne yépp wo ko la governor serif alhaji abassanyan aya kontom ani chefoni alcalo dina nuyu ki amé lam meñi ngour gi ibrahima sankare ki wax ci touri président ak ngour gi yépp
aning minkadi amu banko president mo toyala aning masakunda la fanola e ka fay ko Ibrahima Gueye Sankara bi janne minister ko aya konto dina nuyu bokki president yi andak mom ak xaritam yi ak ñu bax ñi ñu top jappale ñu teyalla joxe be bitim rew ñew be fi president mo terol abadimor ak kanu teru ani president mo kanu teru mir ko dafa bantala banko to e nata mabe ñi bemoto jang dina nuyu wa oriental yi nga xamne ñew nañ fekke meeting bi fi senegal oriental ko lu minu nata kana mabe ñu doota jam di nuyu mbollem ko xamne tew nga fi journalist yi ak protocole security bi ñepp di len gërem di len santa bo mo mabe ta jang ci ba fa dalu protocole lu security molu bala ño proceed nak dafa am luma bëgg wax lu wër ako jangum be tantel na la fa fenn senian di la jam dafa am ben wax kat bu fi wax ben wax ako di amu la doye kuma la fa jam nit nak boy wax njumte day am ako harama di wonu ni ka di amu filo ka kere kuma ko no dina ko wax ci anglais be pare ma sokko wax ci olof aba fola anglais kanto aina afrique suru akanto the government of the gambia under the leadership of president his excellency president adama barrow ako gambia mansa kunala Gambia banko la massa kunala nyaton ko mi yalon ko president Adama Barrow wala ya kuntia will not accept foreigners to be registered in the country for elections ate sonna minu manke banku di wonte yena ye to so fe jam pour ka dum ka fe fayo to jam the government will respect the rule of law and go by the dictates of democracy president Barrow la massa kunala loi e mil lande abe wala buña normala We will not encourage any non-Gambian to participate in our elections. And this is the position of His Excellency's government and the government of the Gambia. What we are making very clear, Gambians wherever they are, those who live in Mali, Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, Senegal, Togo, Ghana, in the whole sub-region, they have a right to come and be registered and vote in an election in this country because they are Gambians and they are welcome to do so. Yenyanto sotole ina buñale yena banko kan jang yela kaydo kuma ka mi mu registre yela katre fa ila banko to kadu mu banko ni wolet being married in a foreign country ako ye futu wonni banko to or staying in a foreign country wala yewuda ibe sirin tuma does not deprive you of a right to come and register and vote in an election in the Gambia. Gambia dimbali pour ikana pour y register sono pour y da. Let me make that clear. A minister ko abe jesseni andi. So that the press know what to report and those who are waiting to hear to talk will know exactly what the position of Adama Barrow's government. Let it be categorically clear. Pour ki ba safelaru ki ba ru dantelaru ani minu ye tulo yele pour ki naway ise kumo moy mi mu konya kesodi mimbe keri president Barrow la lo nyaato anala masakunda ni ko ma continue suma waxtan ak abe tende na la kachala ma nge nuyu wa dekk bi yeb ako saate mol mu me be minister ko yal konto ragal nane ku nek degena li governor bi wax fi ako nga mira governor abassane ye min fo jam mobele amoy choono bi nek bir same satiam nagi ak criminal activity yi ne bir same suñaro ni bata min be same jang ani fana ni bo kuru ko kam mama min ke jang mobe o kalam dal tok be gudi ñew di daanu sen ko di nangu sen ala ay fetel lol du fi jeex ako aliye la fo suuto bandiyo lena ini kidolu ni famaru Waye bi ngeen ko jambaté daw amna lu ci président Barrow def. Kabering aliya ko ko mo serum président Barrow ye makato baye dié. Dégal police doyun. Toña la police seulement siro. Waye légui ami bangé patrol. Bari say soldiero be murumuru kenne. Ami bangé patrol. Soldiero be dula murumuru kenne. Té mun ngeen d'accord né légui ci njaaj gogou wañé kuna. Adu alsa soñu nako bo kuriya ko bandiyo ka o min ke jax atal. Bon xam ngeen né président Barrow lo len ko wa daf koy dégg daf koy deg tam wota salon ko president Barrow ale mi momi kum moy ale mi momi faale ak lawale ak akantu je li ngeen fi jambat police station bi ale mi kum moy ya police kundani pour affaire police ñu am auto bu baax pour police ne tamara kenn so do moto president Barrow deg na lolu president Barrow yow moy le te na len worne bu sobe yalla adu al sa ñun lon ko ni ala soldat
président Baro dina taxaw be gis ne nim defé ami bi di patrol dina ko def be police tam am auto ñok police ñu gëna mëna ar réewmi président Baro ya ke ñami fo so jaro ke la muru muru dibe lola ne ka police sembenti ya foy financé la do ko ke ka banko molu ani la so do fe wul tanka gor gi daha ba wax na fi legi gor gu bax kuma olu jekk jambar ko am fit nit ku bax ato mo sobe ke ba sobe ko ba ke ba kende min lolu la ñi ñata mi mo na alpha bati daha ba ay mo do fa jaar ligey na mom 2006 UDP NRP coalition 2006 UDP ning NRP la coalition ale do ko ke nit ku mun limo def la mo le mi ya lon pa ke baro ay anore ay lon te daf ko ñame itam na aduma fatiyata di ma amna lum fi jambat ay kuma le fa jam indi won na fi ciow ay ciow ciow na ci ñu jam telephone won ngeen ñu ne ñu ngey japp sen nit ñi ay telephone keno ko e bala mool mutaka ngeen ne sen affaire yi terrain bi iko alla terrain ko wala president baro bam yegge affaire bi kaben banko president baro yo kala muta ci la hote ministre yi ñun ta alhamis lañ de dajé way talata la hote ministre yi ako ministre ka bengo ke aram salum le bari kamra yo kala muta doro ay terrain ko mi ci ko kuma di talata lu may moy len pili gerte bi no len ko teralé ako iko ci yo da ñi nan ali allah ñaani re ñu ne ñun de li lañ calculer li lañ wara def li lañ wara def bu ni lañ mëna jëndé li lañ wara def ako ministre kay ko drone se ñine ké non se tiyo da sa ñine sa ké no té bu gënañ tam gerté gi ñu jaayé ko fi bay fos alu laftale tiyo fa ka min sénat banko ka ñam té prix bi lañ leen jox bay fos alu nga ñi dalé di la di apu ya président né leen bay fos amatuut gambia président baro koy ko forcé do ko wax ak gambia moy leen bay fos amatuut gambia Mune Minister of Finance. Ako Minister mimata na forola. Minister of Agriculture. Mimata senola. Minister of Trade. Ako mimata safaro. Mayna len be elek bala ben waxtu. Gen indil ma prix bo xamne mengo na ak bëgg bëgg ba doley. Ma ma am luma def man president bi. Ako eko bi talado nga so dangi sinik arabo. Ani si ale ni ko kacha ani a jive sene lala ko ago boni lo nyabe. Nama wo keno desa makato bay. Gay dem tok bala takusan. Ako ministre sa bolu ta na si jangi lan sa robe si la. Gay yurnu sen keyti yurnu sen bigi set bindu kay. Ila kayto jive ila safero la ni safero la molu. Duga ci computer yi genna. Ñu ñëw né président Baro gerté gi man nañ ko yokk ñaari fukki jooné ak ñatt pour tonne bu né après ko président Baro ci yoda an ko leno ko torno wuli mu an wuli dara ci wuli mu an ke me waru la bari say sa ka fu no le tonno nga ke dara ci wuli mu an an sa ba ko ni wato moy len d'accord na ci après ko so do wala moy len leneen lu ci téggu nak après femme la fa jëdu ñu né gerté gi gaay waruñ ko jaay moy len dédé après ko ci yoni mañana waafi la ya mom sa alal fu la neex nga jaay démocratie la Akoy ko hani famme famul dem democracy da kete le ta amira soto fe mode da wada dia ta iba wa fi la wala mune bu fi ken japp ken nak bu fi ken japp ken ako mo kana mo mo santu male santu male ama mo sa si mo mo ta wala ñu ne waw legi ikoy ko ha say ñom itam dañ dé def xaliss bi ci engrais bi itoy fa na man sa kunda ka ko do ndi gam ba ngoto le ka minni sa la sa ku engrais bu ne ñu koy jëndé ñaari jooné dalas borom sa ba mayele defu len ministre akoy ko jambandi boj jambandi boto man sa kunda fa na ka fenne dépasse ak ngato la pour ya di senegal la daño jël ci dépasse biñ amé jooné ak ñati témèr génné ko fa jaay len engrais bi juroom ñaar témèr ka bankola na fulo bondi le boto boto masakunda ya sandala si wuli kili keme saba senelali nana asoni yandi maka wafi ma dala si keme warula gerte giye budeme nunyo edaf boto ti senelala ti oge nata na pandala bangoto boto masabe kela mulele na komka nyomi nyomo msen gerte fule nek nyo jaye apo eto bayi ni jole tamo ila sene femo di tiyo zi kona diya re ya wafu nye yerita mun gena te ku jay sien gerte ngen bindu turam alfa na se fero kenore ali alla femo lulandi ni mwoye nata ayegu firoke masakunda mali amali josef ani nga bedami ak lim len jaay ñaata la ani fana jelle wa forma su engere jote ni jomandi di wado ci la amabe bala ngay wali wan ke da ngay teug bu teug lamb sa keur fof ngay ñeuke ani rek jaru bay raay ka da da mu de ya isa ni wala mu fa le ci wa fi masakunda ma la jamba ko al français yow bima jaayon
ma jox la engrais saaku ñaari junne ak ñaar ak témèr ma joxé la ko juroom ñaar témèr ma perte ci junne ak ñenti témèr nga ñew ma jënd sa gerté gi bindu sa tour bu engrais ñewé kat bala ma jaay ki jaay won ci biti may ma am luma téy ma bindu jëk jox ko le kat lool ko fa na jaar ma yoon démocratie la démocratie ya moy ya mom sa alal clé mom alalam nang ko sét démocratie le fambe fambu président baro yefi loi rek lay def président baro ka loi mo donné loko wax yeen digo mi fay moy na jaar na ci loi akoy faata la loi ci loba mba ya xut kon ci zone bi loko wax yeen digo mi fay jox ma cédé jox ma firné lolou moy njit njit day mat da fay mandu njit njit da fay dal njit day tey di deglo di deg di jëf buñ démé nak ba foné na sa mbax gi ni taralu fo ya mira ila beté ya wala ila soné ya da nga nasaxal sa mbir ay la polé say di koma wallahi boba xabuñ adama baro wallahi ma adama baro le no hey ako hey gay ndé ki tié paka daka ni ki tié paka ako momi e muro muta té tim gay ndé rendi ko ay jatto ñi kanaté wallahi samo kanaté wallahi dula gal rendi ganar da nga ñu gënaar dé am man ko ci sew kanaté la bañ fi togué ñu naan tri ya jotna kamri ci da jang ka fa tri ya jotna ñu naan dañ def nangam dañ def nangam ñi nekk la na war do sita mu ne tok leen rek loi na ci rew mi loi le be banko wallahi ku moy loi bi mo fota ñu loi koma loi dana jaar ak yow fo xamne loi ni abé tam ni la dulato da nga am lo daj way da nga am lo tal mbudu tri ya jotna mané ko kere ba bombu bané mbumbu kamel ko ni kuma da ko king tassaro ba fa tassaro daw yi nit ñi kenn musu koy gis ko dañ na ma kala do le borom bi gani marathon bori la li ni na hala ki do adama baro ñi ñu fo de baro te ngam mané ko dañ xamul waji koy mam baro le lon loi rew mi ko fi yak ñi banko loi momo ya ti nya loi tek la yon até o loi ki mo yé du mom de atenté la ko war nak loi bi dina ko def ko min ñanta loi be okela defuñ ken dara man kus de bor waxuñ ken dara man kuma fo moma buñ fi japp ken di defo dara te momu tala ni ma tala ke boy na nit ñi respect loi rew mi do rew mi ngeen wañi saga yi ñoy saga politique saga yo bu sun rew mi politique xaste yo bu rew mi jawara def na fek per ñay bam jeex jawara ni per ya ya ke jande fa ba mus ñoo de galolu bañ adama baro nak adama baro lool sa mbiri bop la way warta tax na ngay tok di xass adama baro diko saga bay tuddu ay wa juram wa juram dañ doon dundé sen ñak di liggéey di dundé sen ñaka di dunda liño liggéey ala wulu la lotale ya kulu ya tete foy ka mayen ko ndox jox len ko ndox diko dundal diko dundal di bay di dundal di jaay di liggey be dundal domam jangal ko bem jang ala wululalu ya kulu ya tinni foy ya tete bu dem be tolu juroom ñaar fukki at ako halama do mi baro da fay sañu taw war wala am teranga bu ne ci rew mi ay bu ñaar so la ñim banku ñima ka ci la jox teranga bobu wo mol mi ne bu ñaar di nga mëna tok diko xass di wax bayam lu ñaaw ko xamne ñibi na bar sax bu yagga yagga ya aussi ka wo mari ka ja fi kala wulu la ka ja fi mi yaron ko ay danku man sa taala la bir ku tim aduna yeb mo moy lo do dunia ko no ne ki moy suma bay ko ñi na wulu fatu ne ki moy suma kilifa ko ñi na na al fatu jël dolem ala sembota fal la falat la ayet ayet tombo ayet jëm dolem aya sembota genn la fu kat fo nekkon ayet bon ni mara kante teranga bor na bi yeb ci nok mom ayet bu ñaa fo dunia be bu ñaa je ñaaw na pour nga tok di wax lu ñaaw ci koku waxuma la ak wajuram ba ama ñi na ika finti ika kuma jawo fo wama sako dama ne plateforme adama baro bi president baro la lolou la jang duñ fi musa saga wa domi adama dipi mala wax lolou adama baro lolou la gëna bañ ci adina ku saga mo nena president baro te mo nena te bula la mo la te mo kaja fi la man la fa bon nak na nit ñi tam motax adama gambia ko lu faran bay xam xam buñu xamne ali nga ñu lonko
lu nek dafa am fum em koku dam la nanele bala du ragal de am banke kassila de nanele be koku la dafa am fu adama baro di yem nak ato president baro dum dam am fu te adama yi dafa am ñu ne gannaawam ato president baro fa mo le ba ko dafa am lo xamne dafa am fum wara em ko koule be kere dam dula le bala ay wuñ ken politique mam mo balik politique fu len neex ngeen dem campagne dinañ len jox security dinañ len jappalé pour ngeen dem exercise your fundamental rights pour patio pati banku yo banku ila ñanto mo miti politique da yow tamane way ku ci cross line bi bari momo inane salam loi bi dina la cross té ma xamal len ñaarel bi ku fokk né mën nga indi fitna ci réew mi momo di am mira ko ñu gambia banko sa fitno na ci jang pour nga mëna falu nguur ñu kamara yema sé a jang ya ngeen nax sa bop té fa nekkatu adama baro mi ako president baro mi yalla ko fal du man du yow du keneen allah taala ya sindi amanke itati amanka tati amanke tati waxna len né ako nga ñu falé né ko ndox safara bu yalla taal ci digi geej ako di mami yalla ko allah taala ya mala baaj muno muno ko feye ndox ita woti ba dugé non la jiyo la da ngay gëssim sa bop ké fal né bakkar ko lolou nak ako minsa ko kam kam bo len foge ne adama banga noy la lulen ngeen ngeen walu len ngeen def nali am mira ko president baro musulman to wala dina bellari ne do min billahi wallahi akalita la billahi yena nge mistake bo am di ngeen ko reccu adina bi alakhir alkal fane ketu ande minsa la dunia fo la adama do hesitate pour use loi bi pour exercise his rights and his legal responsibility to protect preserve peace and stability in this country. President Baro ate tonku la ate silala ate haujala fananka lua tamani pankoe lua ni nyatoni sembo mindia la tamani anyama. Bon nak lima nyan riu mi. Minisa kwa be moldari la minna. Kuneka defal langa wala chi lua. Momo inyanta minke la woke ba. Kuneka sampal sa parti. Momo ila parti lo. Kuneka demal kampanye. Momo daura di ate kampanye. Wai nai mayante chir respectante. Ñu gomné ñun dañ nek réew mo dañ am julit ak christian amuñ ak kafir fi ala donc on gambia banko dina banko lem misima kenn lolu christian kenn lolu lebe banko ñu yeganté mayanté cër ak respect na ñoo karamuta nga ñoo buña nga ñoo horma ñu bayyi xasté wanté saga wanté amalu ñu ndirign du yobbu réew mi fenn até banko sambala daw gannaaw lañoo délo abé muruni la komalé yeneen réew yaangé mouf banko lool bi taka ñaato ñun ñu délu gannaaw ki yalla fal nako allah min tambinda tambindile december on the 4 ako december karotini nan bu sobe yalla 2021 ni ala sobe ala mabe 20 ci la election bi ate election o rom aye wun ken mom mo bali kum meh nadia ta mo sampal sa ndend ila mu parti o lo ñu dugg ci lamb ci bore nga du lo ko way na ngeen xamne nak adama ala don ko president baro dala weñ la yor dala am bi weñ lañ ko defare weñ ala dala ya kum kan newale la bu la ne tuy yek suuf nga jëm nambor yeppale bu sobe yalla ako ni ala sonta am nga ñu ne daan wi di nga daan nga ma daan loko ci bi domital ako yaaro so soro bi ñeyam way le mom way barne am la se bu ko do fa ak da na nga suru ñade so bu joge dara xam kan mo daanu façon daan bobu la ñoy def bala ma daanel suma kaddu nak NRP committee ne kasi same constituency bi NRP committee ñu be same constituency ma ngi len di gërem di len santa ni ngeen di jappalé Adama Barrow ak liggéey bi ngeen di liggéey abé lori president Barrow ñami abé do ko ké ka ñami boko yombut boro yombut way dama len di wone ben interest ngeen am ben objectif bari nga falé ko lolu la killing ngane ya killing hamen ki moy 4 of december na Adama ne ka president lolu mu am importance gërem na len sant na len bu baax sant na len mbolom yépp na mo bétem tu jëri gën jëf ala baraka ba thank you and sina entertainment légui na ñu ñëw ci xumbel ci tout ci dans temps commando to walé bé ñu oti ñu néw rek ñu xumbal jota bi bala ko janné président ay diam bala président bi ñëel ka war janné nga kañalé groupe ko ni ci média content mo ñu ngi gërëm média bi ñi fi nekk biko stylo kandité ñaaw ñé ci bor moolu ñaat ñom nak lu tanga lu ko nak ñu ngi daal té média bu ko tukko mo ah ñom ñi taf xibar dé du ñoo dess gannaaw yo mbé média tentu la baké yéen ñi tas xibaar moo xam da ngeen di bind journal wala newspaper da ngeen amee rajo kaatu yi kan rasire moto la ko ngir ci gannaaw auto yi la ñooy nekk kankan be du ne la kondam ñu ngay pondew rek bu maate ne mela doo ko lu terew ñu ngay def ci law kandita ñaaw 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 tanga ibet lorin ci law ko yéen ak ci naaj bi
itel ni mool men kana jam ñom ñi ñoy andal mbal be tendu la ngal jey gërem nañ leen santal leen kañ leen groupe solo kañ leen groupe ce legue asina al yalla performance ka Benjamin Commander, His Excellency the President of the Republic of the Gambia, His Excellency Adam Barrow. Legi morong ay wate fi excellency doctor bi president bi ñu mo ñu waxtan tege. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu gouverneur Abassagnan. Be gouverneur Abassagnan kontona. Di nuyu chef bi Diawla. Abé chefo Moro Diawla kontona. Di nuyu alcalde bi ak imam. Alcalo ani almamo abal kontona. Di nuyu chef yu fi nek yeb. Ani chefo mu mela min be Sirindam. Di nuyu alcalde yi. Ani alcalo lu di nuyu kilifa dekk bi anen saate ni tundo alfalu mbalom kilifa bu bi ñew an ko nuyu alfa na ta mabe jang wa dekk bi fi saate mol jang nare ru wolof jigen ak gor musukunda ci kunda mak ak halek dinding keba mbolem ku fi tew tay ñu ko nuyu momo lota jang inata jang nge kontom si ñuma andal na delegue sono mol kono mangé nuyu suma ministre yi benna ministre al kontona di nuyu secrétaire général ani secrétaire général head of the secrétaire de cabinet ani fana secrétaire du cabinet permanent secrétaire permanent secrétaire ministre senior government officials man sakunda do kula la kuntiyolu suma mboka yuma andal mbadi wolu ni ministre siloka suma harit yi ntérolu mangé nuyu ñep président ko ay mobé konto ma nge nuyu chairman area council bi chairman kutawr area council jawara ye kondo di nuyu councilo am yi ana la councilo minuga jang ma ng len di nuyu di len ziar mbal kondo na mbal ziaré la di len wax ni liggey bi ñun ñoko bokka ta faalé ko banku do ko ñu mbélé den taala té gom nañ na liggey bi dina sorti adum lata ñu nak do ko be timbalal ma nge nuyu nak mbé kondo ndiro kela suma regional chairman bi sadj na regional chairman sadj diko wax ne contane nañ ta fay comme contane tale di buñ jugé ci region bi fi bering dunta siar ar nord jang xamnañ ne sadj nekku di nelew ci region bi ko sadj man tara sino la jam ana la doku lalu ñing ko nuyu momam timam bi yeb president ko ay contong ini la jamaa mo le ko nga xamne chairman la ñu yalla ko chairman wala yaay compin mobilisers ko yaay compin mobilisers ñu nekk fi siar ar nord ñu be siar ar nord ñu ngi nuyu ñepp na mo be kontom di woné sun contante ci ñom kan kontano yitat ila karola di len wax ne liggey bi ka faalé ko do ko ni nañ ko continuer be 2021 na 2021 tay ne kan la ma contante ako bi ak nañe sewu baati pour ñew fi ci dekk bi kana jam nare ru wolof jam ñu né président Moussoufé ñew iko tariko le président woné na man na jam man may ñëlbélé président bu ñew ci dëkk bi té président Adama Barrow le président sooti ñu ñu jam waye ma wax leen nak bari sa faalé ko mbolem dëkk bu nekk biir Gambia sa téwo sa té bi Gambia ko na jam man dina fa exhibi ko man nit ñi ñoma ñor neufu do la jélé ka bu ko mo la haajo wolé mu na suulo
Gambia yeb ñoo em ci man. Gambia be tu wala kañante ñeto. Gambia yeb suma njobot lañ. Gambia tu be mun na dimba yalla ci. Yang ma support loma. Foyen support le bang wala imam fasa bang. Opposition nga andal. Foyen ibe opposition le bang. Man awma frontière ñeb suma njobot lañ. Man na neew support ñu mo doore kañum. Lorda suma ligue itam ñepp lay ligueyal wala ci tan ñepp ko ko kelam de baro kelam mo bele way na ñune so yaage ci ten bari ko ni meta kolongo kono ba dina la fa fek donc ci ni jurobe tara la jere way suma ben harit mune bari atere ki ni ya fay ko na fek ten bi am ndox de ha bari sarata ni wo kolongo jori jere su ten bi amul ndox so modul baddu la fa fek waye nak xamna yeen sen ten bi batangi fofu ando sami jangalon ko alla kolongo manja jori jere te bad bi president baro mo len di gene ci ten bi president baro le ba yorale ko ay jio ko dalé buma exé ci deka bi ka ben dunda sa te ko no ma am fu teru bu baakha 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 ba ben dur nya ñi ma soto jam yur ci gene nañ fo den keur fundi da mu am ñu gene ak ay fas do ning su waru nata ñu am ku gene ak motorbike do ning raidalu motorcycle nata ñu wor deka bi yeb yesate murum murum gan mun nga ko ayé yeb ako lu tam moy sa bari ko bela way ñaar mun lako ko ayé bari fem fu lay ta bari no la wala moy mu hol wala mu fele roti ka jube roti ak mu deglu ani farankey la moy kon bu ñëwé ci dëkk bi fi bari kabil na saade ko no hol na ñëpp xam nañ ne té contenté mo fi am na ko ro suro kélé nga jëlé ko contano da malé bi jaar xam nañ ne ñu soxla nañ pour président baro ñëw fi na lon ko ñu suula tam président baro yi futa jaar té xam na ay tam ci gali président baro bi nak suma gal na lon ko albé na kulu ngo ko no lé man gom na lool ndel la ko wolalé yoon bu ma ñëwé na da ni nga la ñu suulo dina xam na ne yoon bi baxut nga jëlé nga lon ko suulo mom kat ñu ne gis weddi bokku ci ako ne amay be fe mo soso re ñaman lo akal gis nako jar na ci yoon bi nga jere bu tama ta jele metit bu fa nexe xam nako ko le yaani ci momi bi je nga kala mu ta te man auto bu ma ñewé four wheel la adu ni moto mi na do moto mi four wheel la way four wheel bobu sax bari hadi wo four wheel ñaw ja amna ciono bu ci nek ay patatu do silo fonka kon metik bu ngeen di jangotel xamnako woto albe ko le yami ko no silo la karola nga kala mu lo dara ma exi fi rek wala tan fu dafa jam dorom ma osuma ministre bi nga na ministre commandé maneko gaay lu ñoo ñeka la ci moy yoon bi gaay ko ila ku ne foro le gala ñu silo le maneko bala ñom ñu lacce yoon bi koy ko jam ning wol fo be silo ku bola haram man waxtana yow ci affaire yoon bi ni de foro e kata silo la ku wala pour se jabiro so waye nak wa nawleru wa raneru wa bari nareru ngolu amna fi news bu neex pour yeen na kibar ni ma ba sotalele dama waxtan ak ministre bi ñun nam ministre do kataba mi mata sila do ko la mune ma duñ ko mëna def godorong way dinañ ko mëna def yoni her ako folo den de mano da cheba la mano furoti par sa cheno de la sino de folo kon wa raneru am ngeen fi yobal woto ale sila fando sotale alla silola way man nak same fi suma fi ñewé par ne sami jani na fa jang dama ekati suma baat bi ci kaw ah même boulo wala kamala wolim dilam santo Same fi liggey na fi liggey yu bari Same jangat doku jama ke jang liggey na lamin ko do passamas na lamin ko do passamas silo doku liggey na fi keleng road na keleng silo de la ñewna fi lu dem be jurom ñaar yoon ñu ngi ñew fi jam fo si ña woro wala woro wala ñoo waye na ma ngi wa dahaba ne bari ma fa la ko do may dahaba ko dina fi ñewat so mu ra ñan xam nga lan mo ma fi lan mo me fa isi wat ali ala ne mu ne ben sambala na ñan ko legge dama waxtan ak ñu amé walu courant bi ni mo lek taata courant bi marale ñu bulu ma waxtan ak ñom ci affaire yi CRR note ni ka taata Allah CRR ma fongo la jam surtout sami sa ko sami banko buma waxtane ak ñom kabri ni wol ka taata ñu ngi am projet gi courant bo xamné ye do ko solo courant wala carola pour samel ak lu ko wor pour samelem ana dandangol la mané ko nak ñu kay ko dum lolu suñ ko def samé lañ ko ngenté nimba kala ba kulli la samélé kon février match woto février karo ko no match dina fi ñew pour loñ courant bi pour samé ak duko wor ñina la jang ko wor ko ma ni ko ma pour
am nañ projet bi na projet sofele def nañ sauver bi na bay ñu kale am nañ halis bi na fulo nga sofele pour ñu loñ ko rek liggey bi store loro modis na jomba do nga do ko commencer wala fete kon wa samé ci walu courant woto samé ko lu courant ko buren lagar ci wa yefi courant alkana hali woto ko ngol alkana si la fenna wo so fi jogon fi legi nimbo do jang say nga dajé ak sa goro ini bisa ma benta wako né président mère mourid nañu courant afa ko président dara ko le courant so dela way nak wa samé bari samé ko lu man fokh ma gërem leen ma santal leen ndele fongal tentu ngal jay man dama leen amel bor ndele julole ben nal ci ma ñen man ma leen nekati fey ndele ñantal jola man sen bay fall la ndé mo la bay fallole te buma taxé presidential election buñu loota ka president ya ñu ñew na fi ñaar yoon na doja ci ñafla waye de ngeen ma wotel bimu doy sec bari ale carte fayale fatimata yeen de ngeen bokk ci consequence ñu nga xamne ñoma wotel atol kafuta carte fay banko de ñu yeen tambe su nekké ma nga def nga xamne woteluñ ma niata mbake la mole minu man carte fay naka lay mëna faté ñu nga xamne ñoma wotel woto ñu ye carte fay ñeñ ñu mo la wala ñaati de waye wa samé bari samé ngoru ma walé ne xex buñ xexon demba ala lon ko nga kulum kelo min kelo xex bi jeena kelo bandale heh bi jehna kelo bandale dañ bëggon wéccu wéccu am la fa fali ndiro la lum wéccu wéccu bi amna bo fali ndiro asodo tare mbolam ñu dess nak ñuy xex ñu ngi tudda lé kelo la ñoñu nekkun di xex pour gambia dé wol man tara gambia ay kelo la dé ñoñu ñu ngi xex pour sen bop wol dé fam bu clean la fa kelo la o ñu bokk ñu nga xana ñu ngi leena xexal wala minu kafuta pour ké kelen ñoñu kenen nit lañu xexal wol ka kelo te mo clean né waye mbolam ñu don xexal rew mi yeb jexal nañ xex ñu dé lota ñu ka kelo ke banko e wolé ko heh jehna légui kelo bandale say ben xex rek mo dess moy liguey gambie lolu rek mo def te bugana yen adu la ka do modu ngene bokkasi ñu nga xamne dañu xef pour defar gambie ale kafu mo la min yalo koy kelo te ka banko yirwande lolu rek mo am ñeriñ wala kuma yaata lolu rek mo am ñeriñ kuma yaata amuñ benen dekk gambie rek lañ am mom banko ko de so na ma ke ñu banko te tardé nañ juroom fukki at adu nasita sanji tandul gambie amatu time ha gambie ma wasi so do ko liguey rek do ko ñaatu do da nga liggey ñun ñu anda yow da do ko kelal di yetan liggey lo ñu wacce la ci boss man do ko ke ngey jindi boss ko waye mbolen lu ngeen xamne ñakoon ngeen ko ci juroom fukki at president baroko na fota lu momi na saji tallu lo min tamita ngeen ñakoon ko ci nguri jawara almaso la jawara la man sa kudato ngeen ñakoon ko ci nguri ya jamme al fota la ya jamme la mararoto man dina len ko jox nje ba ci la lele fi nak ci suma nuyo bi jamu da ko to diro to no serigne yu joge kunting ay moro ni ko to kunting mang len di nuyu di len ziar nek ziar la fam fanke nek ko to kunting nak amna fa harit ñaari kunting do nga tero so la je moy kadjali silla wala ba kadjali silla hamant nañ bala ma nek president na lon journalé jamu be kala president man nak bala ma ay contane rek jamu te be contane la do ma gis ay nit ñu nga xamne dama len ba xamanté won nañu bala president mo lo nga mo je nga minu lu ko ma to jamu be kala president amna wax bu ngay wax tay ya be ka ku mo do fo bi ñu ne president la ci ko president wala way bala ma nek president amna ñu nga xamne dama doon jankonté ak ñoom mo doon bi je ni wolé ku ka fulé ñoom lu suma leen gisé suma meeting rek dama dé contane ni nga wolé na bëgg doon ka contane duko xamna na ñoo ñu neem na nek suma sédé nga lo ko wolé sa kenn na sédo de ka ni ñoo lo kunu way nak gambia dafa tollu fo xamne bari gambia fu dafa tungu neto lu musutu am gambia lo rek mo am gambia fu nekkal gambia do wolé ka soto say depuis bu ma ñëwé biri nga man sa yaata ci liggéey yu ma nekk di def bir gambia ne to ko ni ke kan gambia ko no munuma tenka yeb nta be fono la way ñu ne fen kat bari fan ya ko ko moy wax ne suma sede ala khira la nek ko ka foko na sedo be la khira man nak suma sede ndelu na sedo de la khira mu ngi sabe fi ade sabe jang suma sede na sedo mu ngi hakalan ade ñomi hakalan suma sede na sedo mu ngi saba sanja ade saba sanja suma sede na sedo mu ngi ñani ade ñani suma sede na sedo mu ngi ñani ja ade ñani ja suma sede ya ngi basse na sedo be basse suma sede mu ngi wulli ade wulli suma sede mu ngi kantora ade kantora yi yo suma sede yangi fofu be mo na sedo le te man rek ma ñew fi adunte drone na da ja as president ka te president yo ka fey ligue kat yeb man sa kula do kula la jo nga be ka fu temer bu neka teme wo teme ma yo kalen ci juroom fu man sa kula do kula la jo ka fu tam mbolem ku pension mo moy pension ta
ñu fay la témèr bu nek ñu yogal la ci témèr ah té ni kat té momi sodo nga témèr la fayé ñun ñoo def lolu fi ñew joxé malo joxé sukur joxé diwlin joxé halis isu asuma ligéy la bëmu na do ko la mi ngi da na maro ko waye mbolem ku xam bañu demba bari mi ñu bañu ñu lon ku ñu so démé fofu tay bi ni ñu da bañu da nga rër bir bañu ndik ligéy buñ def bir bañu tay ligéy bu nekk bañu ak bañu fum tollu dafa melni goudi ak becc kon ligéy rek mo ora yalla du fay musange ala buka kesse ya jo yalla du fay wax abuka diya mo jo ligey rek la yalla di fay la baro kata ko ala ke jo amna na ño xamne bes bu nek ñu ngey wax mo do lu wolu diya mo la wala ha way nañ len bay ñom ñu wax bari nga wodiya mo la gulay diya mo wax bi moy sen wala ñom do ko wala mi niyoti ñun nañ ligey do nga do ko ci fay jotté ñun lañu fay ni jo wa do ci lebe do ko la lay jo la kon ñun duñ wax bari do de diya mo la wax bi tuti rek lañu ci wax ni nga wala ke la doro ñu liggéey bu bari liggéey bobu mo gëna am jëriñ liggéey bobu moma jëriñ mo leen jëriñ man na liggéey rek moma isi liggéey rek moma isi kon bu gëna wa samé wa siar arnot ñu bokka man pour ñu liggéey rew waye luma ji siar arnot kontan na trop dalal na suma xel bu baakha baakha ba lolo ta ma telephone wa basse manalen ban basse la joge fum nekani man tam firna ah ustay def fanan kiri ya tan ligey bu gay def fi bu gana wa basse def lu oppa lolu kon yen woné ngén sample woné ngén na ngi anda president baro par ngén pour ñu ligey rewmi ligey bi ñu rewmi ñu reñu ko mu la ligey té ligé réwmi amna bopam ay kumo sotolé réwmi amna démocratie ay démocratie soto réwmi amna freedom ay molé fantaro soto kon fonna ligé rek mo dess nekkal kon contane na ci génna bu ngén génna contane dalé ben ngi ñami contane na ci téru gi ben ndiro ñi ñaatan contane sama ministre bi tontuna ci walu ndox bi ci walu gardien bi tontuna yoyu ay wol do jabi lu ngén musutuna am juroom fukki at alnena mami soto sañi tandu di ngén ko am ci sama ngou Allah soto lo le sama mang len di ziar di len sante السلام عليكم السلام عليكم ati rek manam bu ñu am problème ci sen skin ñen xam ngeen fan la fi ngeen di ñew suma xarit yek am du jamm yi nga xam na tass daf lañ sonnalon xam nga doon hessel bel la ka xum eneew ma lañ ko nak way just in case comme niko gaay def rek encore just in case lolu xew xam ngeen fi ngeen di ñew skin care plus ci bax rek lañu dox nak ay bax bax rek fu ne lañu dem ci rew mi di lañ indi rek nak products yu bax du paris du italy du usa hein du fi nekk ni sax bolé nañ ci nak Sweden fu nek lañu na indi les products boudé tamit nak da nga ñew rek ñu lay jëma hein natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well and when ci skincare products rek ñu ci ciub yi tamit ah fu ne lañu jaar in fact sax last commercial biñ defoon waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair ci lu ne lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek waaw bo len di tukki tamit bëggon dak classic suitcase ñu dañu dox ci ay Samsonite duñ dé indi any brand of suitcases though other than Samsonite comme lima dé wax rek bo égué airport dëri Samsonite dafa am nuñ la xolé waaw ngénd lan nak waaw skin ci mom lañu gëna xamé nak skin care products ci mom lañu gëna xamé ñu ngi dox tamit bentay tamit ci ay dalla
man waye man nak skin care moy sama specialty xam nga rek jigen bu sahar kanam reglé lo def mu jek amna Patricia Reina Kiwi Eye the whole range Lighten Up Gold Tomatine, I mean the list can just go on and on and on and on lepp lo xamne rek luy taral jigen la ci yoyu rek lañu dox skin care plus nak amuñ ci Gambia rek ñu nga United States ñu ngi Gambia fi ba paré budé yaangi anywhere in Europe mën nañ la ko mail within 3 days rek ñetti fan rek nga jot say diw amuñ ci lool rek dañ la consult tamit ba lañ la jaay diw dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamné mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit né rek am nañ perfumes you know fragrances men's shirts accessories we do dresses as well we do blouses I mean we do shoes name it we do them Skincare Plus 2020 is our year of perfection. Zero tasks. Fum nek ni rew mi fe ken waratu fe tasks. Ken waratu fe am problem kanam. Ken waratu fe am problem picha. Boko amé dafa fek ni rek ñewulo ci place bi fi. Thank you.